waaw na ngeen def ndax yéen a ngi si jàmm dama leen di dolli fu ñu toll nañuy fàttaliku li nga xam ne moom la borom bi di Yesu Christ bind bàyyi fii mi ngi mel ni bi Book of Hebrew borom bi dafa wax ne Hebrew 13:4 mu ne na ñépp fulaal sëy te lalu sëy bi bañ a takk sobe ndaxte yàlla dina àtte ñu yàqu ñi ak njaalookat yi mu demaat ci suuf 13:5 wax ne bu leen bëggee dee leen doylu ndax yàlla ci boppam nee na duma la wàcc mukk duma la wor mukk ba tax mu am kóolu teeg wax ne borom bi moo di sama ndimbal duma ragal dara lu ma nit mënal gisoo su fekkee ne yow sa borom bi di Yesu Christ xam nga moom nga gëm doyloo ko bu ragal lu la nit mën a def ak lu la nit mën a waxal bu ci ragal bul daw gëmal li nga gëm parce que borom bi wax na ne duñu bàyyi mukk duñu fàtte mukk mi ngi ànd ak ñun ba koroog àdduna bi di tukki loolu la borom bi wax te ay waxam du dañ ba mukk kon maa ngi leen di gën a dolli yow mi am jëkkër xam nga jàppal ci sa jëkkër lu mu la digal nga def ci lu baax lu mu la tere tamit nga ba mais na nekk loo xamante ne nii yelloo na ak mbindum suñu borom ànd na ak mbindum suñu borom waxuñu la nag jëkkër joo xam ne xam nga dalay wax ne la xam nga demal sàcc xam nga demal njaaloo ji su ko defee xam nga xaalis bi nga ciy am xam nga ñu ciy dunde parce que loolu am na tamit ñoo xam ne xam nga dañuy yebal xam nga seeni jabar xam nga ñuy njaaloo ji di def like cagatu ji ndax ñu mën a am lu ñu dunde loolu bu ko def doy loolu yàlla suñu borom ndax yàlla suñu borom nee na duñu mas a bàyyi ba mukk duñu mas a fàtte ba mukk mi ngi ànd ak ñun jafe-jafe yu ñu man di tolloo ak lu ñu man di dal nañu xam ne loolu noonu xam nga du wëy daal xam nga temporairement rek la mais du wëy kon maa ngi leen di ñaanal yéen ñëpp yal na leen yàlla baay bi defal jàmm ci turu borom bi du Yesu Christ ak yàlla na xel mu sell mi ànd ak ñun ñëpp ba koroog àdduna bi di tukki yal na leen yàlla defal jàmm yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp ci turu baay bi doom ji ak xel mu sell mi di la wax ne la bul fàttee invité lu Yesu Christ mu ñëw ci sa xol nangul li mu la defaral parce que baay bi mbind mi nee na ndax yàlla dafa bëgg àdduna bi ba joxe jenn doomam ji mu am ngir képp ku ko gëm am dund bu dul jeex te du sànk mukk ndax yàlla yónniwul doomam ci àdduna bi ngir mu sànk nit ñi waaye ngir musal leen kon waxal baay bi ne ko baay maa ngi lay ñaan nga jéggal ma ci tooñ yi ma la mas a def yépp Yesu Christ jéggal ma ci tooñ yi ma la mas a def yépp nangu naa ne place bi ñu ma waroon a mbugalee yaa ma fa teewal nangu naa la tey nga nekk sama yàlla ak sama borom ñëwal ci sama xol soo defee lii yàlla baay bi dina yónni xel mu sell mi mu ñëw dëkk ak yow xel mu sell moomu nag xam nga moom moo lay taxaw ba pare xam nga di la wax lu baax di la digal lu baax li nga xam ne moom nga war a def même boo fekkee ne tamit sax dangaa jàdd tey yoon def loo xam ne waroo koo def muy bàkkaar dina la wax ne la lii nga def kat waroo koo def tuubal lii jéggalul lii kon yal na leen yàlla defal jàmm yéen ñëpp ci turu baay bi doom yi ak xel mu sell mi ba beneen yoon baay